go xamne nak deg na ñu ni mag ñi ñu ni Serigne Touba moko jëfëndiko won ba nopi doomi mu jël doomi Dakar yi ñew jiko ci kërëmi kër gu neena mu def ko ben manam fi nak mom deg na ñu ni mom manam kep ko xamne mas nga am tawat tawat gu mënti doon so ñewé da ngay balé fi barab bi da ngay balé di rondali diko roté ci ténu Cheikh Abdoulaye Khan bi diko ñew diko sotu ci ndali ma suñu borom joxal la ci wër gu yaram deg na mom mo doon sabab gi ndax manam fi li fi ne ci bi kër gi mu upp doole li nit ñi andal nga am Seigne Cheval deg na sa bu musaane wërëde bu ñëwé rek dana leen nañ ko bayyi nañ ko yewi mu yewé ko bu duggal ko ci kër gi bu ko défé dafay taw ñetti fan rek di balé Dakar gi di rondali bu ko défé ñinga xamne ñom la andalon di ay andandom manam buñ togué ñetti fan rek du ñëmé dugg ci kër gi dañuy dem bu ko défé nit ki suñu borom da koy déllawat ak wërëde mak yépp manam loolu mom bari na fi ci kër gi lool ño xamni tay jël fi barab bi mo leen safara mo leen fajj li ngeen tambali gis tamit mom lepp ci bâtiment bi la bok mom mo dem ba feulé bati liko faré ni nak mom lu wéx li jëm na lé lolou mam cheikh ibrahim fall mo fi dëkke won mom mom ay négi mam cheikh la won ak yoy li nak mom lepp ci wa kërëm yi ku ci nek amon nga fim nek mom lañu manam mom wa kërëm yi dëkke won fi ab garage la bo xamni mam cheikh dafi daan manam commune car bo ngay dégg auto bo ngay dégg fi la ka daan wacc motax sëriñ bi mom mi fi nek sëriñ chandigal mom auto mi am fi la koy indi ci barab bi ak yoy diko fi kiyé gi waaw wa barab la bo xamé nak manam barabu ñaanukaay la barabu ndimbal la barabu yërmandé la wa légui su len sobé man nañu ag fa le ci barab ba fim génné aduna ak fa barak ba nek fi nak ñu aksi ni moy barab bi nga xamné moy fiñ tek tiwil yi nga xamné mom mo nekkon ci kaw baragu ndand fal gi barak bi moy ci barak bi mu photo wo ta mbolo mi nek ci ginaawam moy barak bi ñu jëm né waye nak tiwil yi dafa nekkon ci kaw légui biko bi sëriñ bi nak moko yëkëti tek ko ni manam jël yenn yobbu ko Touba Fall yenn mu yobbu ko Daru Fall daf ko ay barkelo ak yoy fi ñu nek ni moy mbar mi nga xamne ab wañ la bo xamne manam fi la mam cheikh ibrahim fall daan togalé bopam mom mo daan togal bopam super bi nga xamne serigne touba se le daan jëfëndiko ci wëru koor mo daan top ci fukki ndab bi ak ñaari waaw yeen daan togg ci eutbe legi super bi bu ko mam cheikh togge ci loxoy bopam ba taxaw ko ba nopi manam daaw ko ñam ndax neena boko ñame aw dess ngay yobul serigne touba bu ko defé mom bu ko massan togg ba taxaw ko ba nopi dañ koy jël bolé ko ak fukki ndab yi ak ñaari jël ko yobul ko manam ko tedd gi keur gu mag manam barab la bo xamé tamit manam dégg na ñu ni tamit manam mam cheikh ibrahim fall dal na ko manam bu fi njabotuk serigne touba gi ñëwé massa na ñëw ba nopi moy serigne saliw wala ak ñeneen ño xamé tay ji ak serigne fallu ñoñ bu massa na ñëw ci keur gi dégg na fi tamit leneen mam cheikh dan togalé ba mom mo na dem marché dégg na ñëw togg su togge ba nopi daldi ñew daldi ram ba ci buntu bi tek fa xewal gi ak raxasumi neena daldi genn ci biti neena bu ko señ fallu ñoon buñ ko waxe ni ko ah sa bay cheikh ibrahim kay xewlu mu leen ab sang ab xaj du bokku ko sangam waaw degg na tok ci biti manam bañ xewlu ñom ba nopi te bobu ay tutank lañ nak duñ ay mag degg na buñ masana xewlu ba nopi mom ci lay jele bol bi manam xewlu xewal gi li ci ndox mi mu nan ko raxasumi waaw barke loko mam serigne saliw tamit deg na ko xamni moko yar serigne saliw ko yar bis bi ñewon fi di kër gi di xiar neena mom masana tok serigne saliw da nan ko bu masana ñew fi ci kër gi bay dem manam mam cheikh da nan nañ ko yenu bu mu laal suuf ba kër ak muy egg fam jëm waaw serigne saliw mom mo waxal serigne sal da na fi ñew serigne modou mustapha mbacke da na fi ñew serigne fallu da na fi ñew ndax deg na ñu ni senu ay mam cheikh fi la leen serigne touba yebalon mam cheikh di def ko ci nek waxtu wi nga wara tok ci khalife gi wa ci ñam woowu nako lako defoon bis bobu da degg na bi Seigne Modou Moussa di dem ak Seigne Fallo ak ñom bi ñibi degg na Seigne Touba da bëggul Seigne Modou Moussa Mbacké lool ndax xamni degg na Moussa lu guddé sax da koy wër néna ñu dajé ak mom ci xur wi ñu dajé ak mom mënu ko ana fa ngeen demoon mënu ko Seigne Baye Cheikh Ibrahim lañu yenn joon mom lañu yenn jël yoon néna bi mu waxé lool ba daanel mënu ko ba ngan nga neex na wax leen ko ku ci nekk daal di wax ni kat fi bama tambalé ci ñam bi fi la ci yam ak yoy légi ci la laye Seigne Bachir ak ñoo ñu leen ndax ba xewlu ngeen Seigne Bachir ñu ko man day xewul dama tek sama loxol mu ñu ko lagal nga dem xewlu ji ni ko bobu kat da doon def manam ku ci nekk khalife gi ni nga ci wara toge ak ni nga ko yoré wa mam cheikh di degg na ñu ni fi dañ fi daan yok ay fan waaw dañ fi daan yok yang koy degg ci mag ñi sax ñu naan la amna ci kilifa yo xamni Serigne Touba da leen daan jébal fi ñu yok fi seen fan dañ fi daan yok ay fan fi waaw mam cheikh Ibrahim Fall daan lako def ci barab bi wa kër gi nak mom ëppuna li yaatu na li ci ginnaw yépp fi lay bok waye fi ñu waye jëm nak fi la génné aduna tamit fa la barak bi photo wo nek ta mbolo mi nek ci ginaaw
man nañu yegg fofu bismillah la ilaha illallah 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 mam seraval la ilaha illallah la ilaha illallah fal mam seraval la ilaha illallah fal mam seraval la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah khadimur rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aduna ngi ne kerung ne la lepp neni ne lay mujjé aduna ngi ne kerung ne la lepp neni ne lay mujjé tuba illallah yalla yaram ño jegal ño tuba illallah yalla yaram ño ñu ndey jegal ño tuba illallah yalla yaram ño ñu ndey jegal ño tuba illallah yalla yaram ño ñu ndey jegal ño tuba illallah yalla yaram ño ñu ndey jegal ño aduna ngi ni waru nen la lepp neni nen lay mujjé aduna ngi ni waru nen la lepp neni nen lay mujjé la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nimbalo fal yarmande dole bir fal ak bité nimbalo fal yarmande fal mam seraval kerek dole fam ñefé nimbalo fal yarmande fal mam seraval kerek dole fam ñefé yañu mom fal yilif ñoy mam seraval fula neex jëme ñu yañu mom fal yelif ñoy mam serafal fula neex jëme ñu la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yalla yaibu dimborom la ilaha illallah la ilaha illallah yalla yaibu dimborom yalla yaibu yañ mom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yalla yaibu dimborom allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ñi ngi ñaan ci barke mam cheikh ibrahima fall babu murdina soxna ummi fall yalla sa borom yok ay leram ñu fi duggé rek manam suñu xel mepp manam ci tour yalla lay ne motax ak ku fi mënti ñewit ku mënti donit manam li lañu tuddu wa ndax ñun li lañ fi xam mom lañ fi ñaan yalla mu sax fi tamit muy la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa te xamni manam lepp lu way di tuddu ci lamiñ rek moko gëna mag te borom bërepp bi kat mom lako suñu borom jaglél muy la ilaha illallah manam mbod mek lepp imam cheikh ibrahima fall moko yor bërepp bi nga xamni nak ci lañ nek nak muy bërepp bi nga xamni fi la imam cheikh ibrahima fall manam genné aduna waaw solo simi fi mbub aduna solo mbubum alakhirah waaw manam fi bërepp la bo xamni bërepp bu mag bu tedd la bu sel waaw nek bi nga xamni nak defé laqo manam dañ ko gël jël ko gas ko bam xoot ñu duggal ko ci biir suusi nek baangi ci biir ñu duggal nekum ñaxla lolu seigne cheikh fall baye goor moko defon jël nek bi gas ko duggal ko ci biir lepp mi ngi ci biir suusi ñu duggal ko barab la bo xamni dem deg na ñu ni bimu fi nek kiko fekke man neenama kat manam benn bis la maam cheikh raifal genn ci barab bi deg na doxantu dem ba ca almere almere yi nga xamni mom lañ tuddé barsak waaw fofu nonu deg na ñu dem ba fofu mom bu dan dox mag ni ñi dañu yor 16 bi togu kay bi mi tok ñi yor setale gi nenañ mu dem ba fofu daal tok djublo ak wa barsak yi daal di jek jek rek daani ahe waqba mi ñet yon daani bismillah jam manam bekk ba talu ño fay nuyo bobu fekk ni maam cheikh raifal ay almer bo fa ñew da ngay nuyo bam leen nuyo nak ñom nuyu gi leen maam cheikh raifal nuyu ñu bekk nak manam ba manam talu ñu ko fay motax mu ni a dom manam bekk ba talu ño fay nuyo dal di jek jek dal ni sama geej gi dey jeul wo xamne duguna ci dina raw motax ñu tuddé almer di dug raw manam bam fa juggé deg na ñu mu doxantu ba kër soso juuf ñew bim ñewé ba ci kër gi bay dug ci kër gi ben nijaay seigne moul amine tafal nenañ bim ñewé bi fofu munuko diw munuko fal munuko togal fi nga deglu moy dakar gogu ñu juggé won bobu dakar gi mi ngi don dund nenañ mu dal di ñew di jibuntu ba ci nek bi mu nek fi bim fi nekké nenañ ñu jek jekki manam serigne modou amine taf serigne bassirou mbacke yoni ab talibem bëkk neegam yoni won ko ci mam cheikh ibrahima fall nenañ bimu ñëwé fekk fa magum talib bu tok ci dakar gi muniko man de serigne bassirou momu yonon sama sang bu tedd bi muniko man de fi ma tok man ko tedd gi momu fi dit ñetti fan ngi ni ma ngi ni fi ma tok juguma fi te deggumako mu yëngoot wa nenañ mag momu tamit daniko mané duma dem ci serigne bassirou mëkku ndiko gisumako deug na bamuy wax lol bay daniel le mam cheikh raya fall jugge ci neeg bi di tejj buntu yi ba aksi fofu deug na bamuy ñewé ba fofu dal ne ko duw mu ne ko mbacké mu ne ko aksi nenañ bi ñewé ba fi ci bi neeg bi ñu top ñom ñaar kiko fekk de momako wax ci lam ñam may deug sama nopp dama ko sax enregistré won ma nga ma denj nenañ mu jek jek dal di tok biñ togué ñom ñaar momako tedd gi nena mu ne ko mbacké munuko diw munuko mbacke bamuy ñet yoon munuko barsak tiss na lol waye khalas amul solo waxuko bamuy ñet yoon dal niko jëlal ci li ku nekkon barsak moko don barkelo muy ñetti xari basante yu ndaw ñu tekko ci ben super su ndaw munuko jëlal li ku nekkon barsak moko don barkelo nenañ bimu jëlé ben xar basante bi ba sekko nena mi ngi melni ndox mu sedd li jël diko soti jaram mu xamni li bayiko ci aduna bi muniko bo deme nga ni seigne bashirou sama sang bu tedd bi ne ko man na aksi wa deg na ñu ni yoneenu doomu seigne touba joj la doon baña neenal motax mu jugge barsak del ci wat motax mu niko barsak tiss na lol way amul solo niko jeelal li ku nekkon barsak ko doon barkelo wa deg na nak yoneenu doomu seigne touba joju
mom la doon ñu wuy doon bañ mu neenal ko neenañ bis bobu nonu bi señ bashiru ñewé ak señ mod moussa fall ci maam cheikh ibrahim fall genn aduna ci wéru tamxarit bis bobu da doon taw ñeneen bi ci wëccal ñu jaaral ko ci buntu mag bobu lañ ko jaaral yu bukk touba waaw lolu ci neeg bi la amé kon neeg la bo xamé tamit lepp lu fi way sakku rek suñ borom mën na lako defal waaw soxna ummi fall nak dafa doon jëm jo xamni mom manam dafa amul ciir ci maam cheikh ibrahim fall ndax man mi di wax ak yow sama mag ma señ fa dem di wax ak mom waxtaan ak mom baniko setu bunama jeng lañ soxna ummi daniko man de masna tok ak señ mourid moussa fall xam nga señ mourid moussa fall moko yar muniko ummi mo ni sax bobu mom doon won mag non waye da ko laaj rek daniko ummi lan nga xam ci bunama jeng muniko xana nangou rek waaw xana nangou rek waaw manam lolou señ cheikh ndigal momit ñew leralat ko motax ñun suñu nekk ci kër gi maam ab cër la nga señ cheikh ndigal benn bis da doon wër ci bagage maam cheikh ibrahim fall ba gis suñu liggéey maam bobu maam bunama jeng nenañ bis bobu mu jek jeki manam da def ay al dem bu suñu kër manam jël fa benn soxna jëlat fa benen soxna am ci ay lèr amna lèr ko xamni jili fall lako tuddé señ jili lako tuddé waaw manam lolou kon ñun suñu nekk fi manam ab cër la wa ab cër la ñun ab ay talibé lañ ci kër gi ñun mom dañoo jex tak ci kër gi wa kon ni ngeen fi amit señ bi lañ ko may rek wa te boole ci ngeen am fi cër wa bokku ci kër gi ndax soxna sax señ cheikh ndigal mo ne mon saay soxna ci ñëwete nang ko defale nim ko bëgge lolou mom señ bi mako joxon ndigal lolou kon li ñuy defit ñi ngi ñaan suñ borom barkelal ko manam ñom nak buñ fi deddo dem amna doomi señ amdi khadik juma ko wax munima fi buñ fi nekké ñom sayer lañuy dund sayer di dund baytin waye buñ démé fé batin kessé mo fa am waaw suñ doon buñ doon gis ben témir lañuy gis wala jooni waaw kon ñom buñ démé ci lañuy gëna mën sen gënaaw waaw kon li ngeen di defit yeen nga xamné ay tutang ndax lepp lo gis demet ci ay loxo lañ ko jël rek dekk ko ci ay loxo waaw té bu jugé ci loxo lay demal rek waaw kon dañuy ñaan suñ borom yeen ñi nga xamné yeen la fi soxna ci bayyi yalla ngeen ko sama borom saxal ko seeni loxo ba seeni setat diko def manam suñ borom defal leen julu ko ak seenu njort ndax kat fi ku yafus amul ku dimbal rek mo fi am kon yalla ñu dimbal ñun ñep barki imam cheikh ibrahim fall sama borom nak nangul ñu seenu siar nangul ñu lepp lo xamne sama borom def nako ci barki cheikh ibrahim fall ba mudina wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh manam fi nak ñu nek moy barab bi nga xamne moy mom lañ wax baragu ndand fall barak bi nak ndand la nekkon bi ko jëlé ndand ñu yob ko ciess photo bobu ngi gis ta mbolom nek ci ginaaw manam ci barak bi la ko defé won waye nak bobu barak bi mu nga won ciess bañ ko jëlé ciess nak lañ ko indi fi bañ ko feulé sax la jëkke fi jaaka ji nekkon lañ ko jëlé fofu indi ko fi manam barab la bo xamne tamen fi ñu nek ni mom maam cheikh dafi dan fal di nek di wétal suñu borom serigne touba cheikh ahmed bamba tamen dégg na mësna fe julli ben yoon mësna fe nek mësna fe ñew ben yoon julli fi serigne moxtola mbakket bu mësa na ñew fi lay nek ndax neena barab bi lu taxal mu tam ko dafa neexa jamo yalla comme dafa dal boole ci kedd fi fanan tamit barab la bo xamne dal mom dañ ko wek wa dañ ko wek barab bo xamne mom dal lepp nga fi dal fi ñu nek tamit fi la bagage imam cheikh ibrahim fall yep nekkon wa lal yek yeri yim daan sol ak dal yek manam lepp manam ak wa keur seigne touba yi sen gën ak aduna moy gatt yoy ñu lan le watal manam der yoy tamit ñing fi wa ak suuf yim daan jël keur seigne touba yi xéere yep ñing fi waye nak dañ ko jël defar ko manam pour manam defar ko pavillon yi moy verre yi ngay gis ni legi dañ ko jël exposer ko ci nga xamni ku ñëwoti da ngay taxaw xol ko wa lol nak lepp nak ci mbaxu seigne cheikh ndigal la rek ndax barab bi bu ñëk kenn daw fi dug kenn xalaatu ko boko mo saan dug mu ñëk rek dang koy daal di gis ci sase waye seigne bi nak moko lewatal xamni jamono mom nit ñi soxla nañ maam cheikh ibrahim fall bëgg nañu jariñu seigne bi def ko ni ba melni nga xamni ku ñëwoti rek da ngay taxaw xol bagage yi mo doon amuser lay doon yalla nako sa borom nak sotil manam lepp lo xamni tamit sak ngeen ko ci bisub tay bi yalla nako sa borom defal ñuko barko assalamu alaykum rahmatullah kandu yi dañuy santat rek di santat serigne borom ki nga xamanteni mom la mamam tek ci barab bi mu diko fi liggeel muy serigne cheikh fall ndigal diko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool ak wergu yaram ba lim yene liggeel mamam ju tedd ja mu liggeey ko ba defako nim ko beugé bi jahi nabi musallal baraka kharim musafa ndax barab bi de manane sa bu ñewé comme niko serigne malik wax rek yoon wañ fi ñëkke ñew yaakaarna bi moy
9e édition bi waye boba ak légui bañ ko ci taggo yeugal ko ne ko soxna ci de da bëggoon lu melni manam dané Seigne Malick mi ngi nonu joxna la ci ndigal té nang ko défé nim ko bëggé rek am ci yéene jo xamanteni dal xamna né mom mom ni wajurum lañuy défal rek lool motax manam kon ñing koy santat diko ñaanal bu baaxa baaxa baax yene jim am ngir liggeel ko mamam yal nako defé ba am ci kaw nim ko kayo ndortam barke mam cheikh ibrahim fall lamp bal mouridina di ñaanal seigne malick mi nga xamne mo ne ci bërepp bi diko topto diko yéssal momitam li nga xamanteni mom la ci djublu di ci saku ngeureum yal nako serigne cheikh ndigal fall manam am ngeureumal serigne cheikh ndigal fall mom nga mom rek lay saku mom rek lañ koy ñaanal nak ndax xamnañ lool rek moko ñor wax deug yalla sa bu ñewet mu am ci ak goyef ak labir manam dal di ci saku ngeureumal serigne bi mom dañ koy kalamik serigne bi limi saku ci ngeureum yalla nako serigne bi defal musal ko ci saydane musal ko ci ndok di jahin nabi musa barke mam cheikh ibrahim fall lamp al mouridine ñi ngi sante bu baaxa baaxa baax sun xol sedd na guyu nak liggey bi rafetna lerrna yaatuna kep ko xamanteni yaangi deg suñu kaddu nga ñaanal rek serigne cheikh fall ndigal mu yagg fi lol and ak wër barke mam cheikh ibrahim fall jerejeuf
dundal hazen zinani lam yarone maletara amane de mara raya ma dunara raya ma nyarane arbi Yeah.
Yeah.
rasulullah la ilaha illallah mustafa la ilaha illallah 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 Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعد مبكي جوليدي مبكي طالبي نيوغي لين دي زياره بو باخ تاي دوغال نغانت مبولم ني في تيو اك ني دغلو كادو جي سي سونو كادو ييغا خامتاني موم لا نيو ييكاتي ngir amna jëm jo xamanteni moko daan téwé daan ko yëkëti ci nama ko daan défé mané wuñu ko ni xeyna ngantlu mu am ba tax exsi wul mo waral ñi diko yëkëti ci kaw ndigal waye ñu ngi ci jéggul mbolém ñi fi ték ñëpp ñogi ziar bu baaxa baaxa baax Serigne Touba Cheikh Sidil Mukhtar diko ñaanal mu yagg fi lool té and ak wër ak mbolém njabotu Cheikhul Qadim gi nga xamanteni bi ño fi nek ñep sans borom dafa leen wër té dafa leen gudd fa nak barké ci barké mam cheikh ibrahima fallam waye ci loolit batay ñi koy ñaanal bu baax serigne cheikh fall mom soxna jëm bu fi ko ta ko mam cheikh ibrahima fall ci kaw suuf mu yagg fi lool té and ak wër ba yeena ji mu am ci liggéeyal serigne touba khadim rasoul ci kaparu mam cheikh ibrahima fall mu and ko ak mbolem jabotu mam cheikh ibrahima fall gep barké mam cheikh ibrahima fall dafa melni nak mu melni guddina ca jotaay bi xatna waye dañuy def ni nga xamanteni nonu lañu ko soxna rama digele ñu dal di li nga yëkëti cadeau yi nga xamanteni moy cadeau yi présentation yi nga xamanteni dafa wote mbolo mepp wuysiko mu am cadeau yo xamni da ko bëgg biir ci kanam mbokam yi dekkandom yi wëlëreem yi nga xamanteni ñom la bokk soxna ummi rawatina ke cheikhul qadim gep loli tax nak mu yëkëti cadeau yu jox ñuko ngir am mbékté go xamanteni lott na ci lamagnam ngir mu wax ko tax ñu yëkëti cadeau yu jallalé ko mu melni wax na ni mbolém njabotu Serigne Touba gi kenn dessut ñepp ñew nañ ñu ko tambalé ci Serigne Abiy mu mbacké mom Cheikh Mamadou Fadel mo fi ñëk ñew waye lolu deuyut Serigne Cheikhuna mbacké mom cheikh abdul ahad momi tamit ñewna serigne cheikh lagan fa serigne cheikh lagan mbacke mom cheikh abdul ahad momi tewna fi waye serigne jili mbacke mom cheikh salih mbacke momi tamit tewna cheikh mohammedul fadil mom serigne shaibou mbacke momi tamit tewna mi ngi ci bir jotaay bi serigne fallu mbacke ndula mom serigne sam ndula momi tewna fi mi ngi ci jotaay bi serigne cheikh mbay yaram mom serigne yaram mbay momi tewna fi waye serigne cheikh mbay mom serigne yaram ma ca jannatul mahwa momi tamit tewna fi serigne mustapha mbacke abdul ahad momi tamit tewna fi yonne na fi ay ndawam ak mbolom takku cheikh mustapha mbacke masamba mu serigne momit yabal na fi serigne mbay jah ak mbolom mi andalon serigne modou may mu serigne abdullah salam serigne abdul salam masamba momi yabal na fi mbolom takku and ak serigne mustapha abdou salam serigne cheikh mbay serigne mbacke mu serigne sam ndula momi tamit yabal na fi mbolo waye soxna mare mbacke mom cheikh abdul ahad momi tamit tew na fi soxna mam jara mu serigne abdul ahad momi tamit tew na fi soxna maget gay serigne abdul ahad tew na fi soxna lota gay momi tamit tew na fi soxna jor gay momi tamit tel na fi soxna soda ñang momi tamit tew na fi soxna mam gusso mbacke mu cheikh abdul ahad momi tew na fi serigne abdou khodous mbacke mu cheikh abdul ahad momi tamit tew na fi waye soxna ndey fall mu serigne cheikh fall yaram momi tamit tew na fi waye lolu yi deuyit njabotu mam cheikh ibrahima fall gep ñoomi tamit bokku tew jital ki nga xamanteni moy seen kilifa di seen jeewriñ ci bis bi ku ne xamone digënteen ak soxna Oumou Kalsoum muy serigne Ndam Fall Salifu momit mu yabal fi serigne Bada Fall ak mbolo mu takku ñoomi tamit tew nañ fi yabal fi ci tewal fi mbolem njabotu serigne Salifu Fall gep serigne Tala Abdullahi Fall Ndar
ak serigne djili kinne ak mbollem njabotou serigne abdullahi falndar ñomi tamit tew nañ fi waye serigne assane mu serigne modou aminta fall ak mbollem njabotou cheikh modou aminta and ak serigne chaibou fall mu serigne modou aminta ñom ñep tew nañ fi waye serigne amdi ñang roqeya mom cheikhna roqeya fall momi tamit tew na fi waye serigne abdullahi far roqeya mu serigne mortala and ko ak serigne ndam fall mor roqe mom serigne mortala fall momi tamit tew na fi waye serigne bada fall mu serigne cheikh ñang serigne bada fall mu serigne cheikh ñang momi tamit tew na fi waye serigne alhaji fall mu serigne amdi khadi fall and ak serigne khalifa fall ak mbolo mu takku momi tamit tew na fi te ñom ñep bis bi rek mo len taxa jog ak soxna soda mu cheikh mustafa fall momi tamit tew na fi kon ñi nga xamanteni tew nañ fi ñep buñ len bëgge lim wala dañuy wax ni kulim da nga dessal lool la waye ñi buñu téwé yobale nañ ñi nga xamanteni ñom ño dess ñep soxna anta mbacke mu serigne abdul ahad momi tamit tew na fi and ak soxna mada silla kon ñi buñu len tuddé dañuy dal yobale ñi nga xamanteni ño ci dess mu melni gudina cey tamit jotaay bi nga xamanteni mom lañu téwé mbolo mi nga xamanteni ño ci tew bobak légui yagna légui ñi dañuy jital ñi nga xamanteni ño wara yëkëti kaddu ñu yëkëti kaddu ci bis bi ndax waxtu wi xatna suko défé ñu déllu wat ci liggéey bi or diplomatique bi nga xamanteni tew nañu fi bayiko ci président de la république Macky Sall ñu gën ci ragné bu baax adjoint préfet Al Hassan Cissé tew na fi and ak délégué chef momi tew na fi ak ak ki nga xamanteni mo jité mbollem police bi nga xamanteni mo fi tew momi tew na fi ak Hassine Al Hussein Fall tew na fi ku ñu wax Serigne Omar Niang momi tamit tew na fi Aline Diop Assurance momi tamit tew na fi and ak Dam Diop nga xamanteni responsable politique la ci APR momi tamit tew na fi ak ku ñu wax Cheikh Thiam responsable politique la momi tamit tew na fi Serigne Idrissa Diop tew na fi Serigne Idrissa Ndiaye momi tamit tew na fi ñom ñep kenn ku ci nek bi nga ñëw yaangi and ak délégation bu takku waye Serigne Badara Baro mu soxna Mam Diegu Fall mu Serigne Salif Fall momi tew na fi and ak mbolo mu takku ci ko defé ñu jublu ci liggéey bi nga xamanteni kenn ku ci nek yëkëti ci kaddu ñu jox kaddu gi nga xamanteni mo fi tay ji ci jotaay bi moy Cheikh Modou Fadilou mom Serigne Chaibou Mbacke mom moy tej kaddu yi waye dañuy jité ci kaddu gu Serigne Cheikh Mbaye Yaram mu wax ci kaddu njabotu Serigne Yaram Mbaye gep bu noppé ñu tek ci soxna Mbène Mbacke mu wax ci njabotu ki nga xamanteni modi soxna Oumi Fall gep bu noppé ñu tek ci ki nga xamanteni modi Mam Sey Niang soxna Mam Sey Niang ñu ngi jéglu soxna Mam Sey Niang mu wax ci soxna Dial Mbaye Yaram kaddu soxna Dial Mbaye Yaram ak njabotam ndax ku ne xamna ni bis bi soxna Dial Mbaye Yaram lañ ko tuddé té tamit cër bi nga xamanteni amon nako ci soxna Oumi ak walu yum ci amon ak passé fam ak ñambaram taxna ba dooma adamay duñ ko faté ben yoon kaddu daayira bi wax nañ ni ku ñi wax Ibrahima Diongo mo koy yëkëti préfet su ko défé ñu yëkëti kaddu gu jox ko ak soxna Rama Mbaye momi tamit mu yëkëti ci kaddu ciantam ñu jox Cheikh Modou Fadilou mu tej jotaay bi ba dewen tak jam inshallah kon ñu jox suñu wayjur suñu serigne cheikh mbaye yaram mu yëkëti ci kaddu yi nga xamanteni mo joge ci mbollem jabotu serigne yaram mbaye yépp serigne cheikh bismillah بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نغي نوي سونو كليفا يو تيد يي نيك سي بير باش بي اك سخنا يو تيد يي نيك سي باش بي اك طالبي صالح يي نيك سي باش بي
na wax ji du mané ñak ma def ko waye nak dana jafé lool waye liñ ci waxit nu ñaan ñu déglo ko xel ndax ak cyant rek lay doon waye cyant gi nak day am fu ñu ko seess sumay tambalé nak loolu modi netali lo xamni Cheikh Abdul Ahad Mbacké sunu kilifa gu bax ya yalla yalla doli ay leram te laf nu ci bu baxa ba monu ko waxon ci kaw mbir mu nga xamni dafa xewon ci bir ay bok mu wote nu wisi ko mom mbir nak dama koy dag mom waxtane bokke ci sant len lamu bëgg ci bir bok gañu def ko ngir jam ak deggo am ci dañ ko ko nangul ne ko amna nak luñ ci tit mu laaj len lañ ci tit ñu wax ko mu ni tok len nek ma genn war otom dem waxtaan ak ka yilif kañu amal luñu tit ci mom serigne bi delusé buntu kër ba mu taxaw neeg ba fa nek ci caisse ga serigne ablaye fall dar moko liggé mu wax ni nañ mo wolé serigne modou amine tama nek ci neeg be mu ñew ak mbolo mu mandal ba ñewé mu wax ni serigne modou dama bëgg nga taxawalal ma ñaari baye fall ci buntu bi kudul baye fall bu mu dugg ci caisse bi serigne modou def non ba faalé dugg ba ñu ne ko mbacké ñi fi neewon ci baye fall matna mu ne dugg leen tejj ñoño dugg tejj mu waxo dox ay jéego dal di def nam daal ni fa randi ju ci ëtt bi ñoño wër ko mu ne leen la ngeen doon tiit ba tax ma sol sama dal de dem na ci ak yilif ko ko wax ak mom ba xamal na ma ni ni ma def dina ko def ba la ngeen di tejj dara du ci am xana kon seen ndax seen xel dal ñu ne ko am mak mu ne waaw kay waye nak tay dama bëgg waxtane ak yeen ci digënté cheikh rafal ak serigne bi dama leen ci bëgg wax lo xamni musul leen ko deg yalla sun borom ba mu saké aduna indi fi ay nit ci la tambalé indi ay yonent yonent bu dik def sa waru gar bam mat mu sop sun borom mu jeli la fi bu ko sop mu indi kenen ba temeri juni ak ñaar fukki juni ak ñenti juni mat maté ci rasulullah sun borom wax ni kenen dootul dik te aduna yemu fa xana kon ni xam ngeen ni leneen fokk mu ñew ñu ne ko waaw mbacké mu ne waaw kay lolé ci la sun borom jekke bam sop ko mu ne sekk ci jëmum ni ni tegg ci kanuma muy serigne touba mune ko dama bëgg nga ñew dem aduna matalil ma liggey rasulullah bam fa doon def te matut serigne touba nangul ko mu ko nangulé ba nopi walbati ko ni sun borom wa aduna de xamni ñepp yonne dootul wacc sama fa démé di woté amana ñu wéddi ma te ko ñu alku dama bëgg nga may ma bolé ma ak keneen ko xamni buñ démé mu woné ma no defal li nga bëgg sun borom nangulati lolé serigne bi dello tini sekk ci jëmum ji ni tegg ci kanam muy cheikh rafal mune ko dama bëgg nga ñew jëm ji jëlal mako yobul mako aduna wanel mako ngeen mat legge rasulullah bam fa doon def timatul li ma net li waxi seigne abdullah la juma doleewul dara way ñewuma ci dara bam mu ul waxe lolé nak gañu fa nekkon commencé di serxe dekk di mune mu tek ci ni li ma leen wax nak man dama waat ci yalla ne tay ji ngeen ko ma sédé kon ñaari lera ngi fofu jere jeuf mam cheikh rafal jere jeuf serigne touba ba nga xamanteni mam cheikh momit ci bopam serigne yara mbay ma yalla bëgg ba tax mu nekk ci kadior dip talibé xol jener ba nekk fa ndand mu bayyi geut yaram dik fekk cheikh rafal joxe bopam ci jeufam mo waral bis bi tay yaw mi fal bi yalla dogale mu gane aduna
kéro bisu ngentem mam cheikh ñetti mor la wo seigne mor tala fall seigne mor war hakan seigne mor fa demba mune seigne mor tala yaay ñaw mbotumi ni seigne mor war hakan nako tudd ni seigne mor fa demba kan ya koy wat ñetti mor yi ñoo sekk soxna ci bisu ngentem ba koko defé ba nopi mune ana kawar gi ñu ne ko mi ngi ni mune yaara mbay mune ko fal mune ko am denj ko bu magge mustafa fal may la ko sa soxna ngo lolé kon jojé jëf suñu jéké be yalla dogal señ yaaram ñaari bant la am ak soxna fi mi soxna jall mi ñu tuddé bis bi ak soxna raw mi tok kon suñu yalla baxé ñaari lèr yoyu nu fexé ba séddu ci jéré jëf Serigne Touba jéré jëf Mam Cheikh jéré jëf Cheikh Yaram jéré jëf Mbaye jéré jëf Mbaye no ngi sant yalla bu baax di sant suñu kilifa yoyu di sant mbolem ñi nga xamni ñoy dundal bis bi niko tambalé nak ci suñu kilifa gi nga xamni moy suñu cër ci Serigne Touba ñew fekk ci bis bi di Seigne Fallou di doomi Seigne Chaibou ak mbokami mu andal yépp loli kat su fekkante wonu du cër bi ñi fi dajé ma ngi jéglu bu baax ndap ko fess rek tel ma ngi jéggul lu baax jërëgël ñëf jërëjëf mbay sant nañ la bu baax ni rek nga mëna mel kuy sa wajuru Serigne Yaram Mbay ku la yar Serigne Abdullah Ahmed Mbacké mom Khadim Rasoul ni rek nga mëna mel ñoo nga ñaan ci barké Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci barké borom guddi gi sa borom yagal la fi nga sax fi dak yag fi lool yag ligël Cheikh Ibra yag ligël sa wajuru baax jërëjëf mbay sant nañ la bu baax kon ñu continuer waxtaan wi rek ah ñu jox soxna mom rek ak ñi melni mom ñoyé nooray ni waaw nooru ba ci Cheikh Rafal ak ba ci Serigne Touba mbolé na jërëgen jëf lool do ngi fofu la yëm jërëjëf noni rek la mëna démé kon yalla yalla guddal fan wëral ciir yi mu melni mbolém press bi nga xamanteni ño fi téw di tataan wax yi kaddu yuñ fi yëkëti ñu jital ci Lamfal FM mi nga xamanteni ku ne xam na ko ak kër maam Cheikh Ibrahim Fall La ilaha illallah fal La ilaha illallah La ilaha illallah fal nyaga yaram La ilaha illallah La ilaha illallah ma degen demba La ilaha fal budul won ak mam cheikh ibrahimalo mal ñega yaram mam bambareer jaam ñi ñi be re ni ma tay nak de mom wax deug yalla sax jëbël mom dina ko nangu tay waye bo delsé day waye at mu jot ma delsé ndax xam digënté señ yaram bay ak ñang biiran sama allah isa gudi señ makke maram bis bi yalla ngeen ko def at yu bari yak sama du tedd gi di ñaan cheikh mohammed fadal yalla nga fi yag lol te wër ci barke cheikh rafal dam nam job bismillah ar ñi ngi sante yalla bax di julli ci yonent bi di sante Serigne Touba Cheikh Ibrahim Fall di def nak luñu teulé waye nak mom wolof neena ya fi tax moy taxa fallu dañu am pexé waye mënuñ ci dara waye ginaaw nenañ fokk ñu wax ah nañ jéma nam nabi rek man nak samay wax mom ci suru njabotu soxna ummi ki makoy tambalé moy Serigne Fallu Serigne Soye bu meto Serigne Fallu me leg moy taxaw soxna ummi Fall ci kaw suuf ndax soxno mi dañu dama tok ak mom muni man na sant na Serigne Fall soñu bu baax ndax Serigne Fall na def yi ci nit ñu ne ko loolu mu do muni Serigne Fall de li ki bu baax fi la Serigne Fall de day fajj doom adama ndax gis na mu rewli soom sama kër gis na mu dox lo ko fajj sama kër gis na mu fajj fi gumba kon Serigne Fall ñun moy suñu lepp
suuf wolof neena bu sutan de dañ ko jall bu do Serigne Fall jallé rek lañu Serigne Touba jall Cheikh Rof Fall ab dongolo bo xamni Cheikh Soxna Oumou Fall day lepp motax mu tanal Serigne Fall motax dañuy lolé sante bu baaxa baaxa baax nax lolou soxnam Serigne Cheikh Mbayaram don wax légui mi and ak soxna si ak Serigne Yaram Mbay wolof dañi nop mom ak bo lolou soxna si dañ dan dog ni mu dina ko netali motax bu Serigne Sam sama wajju jigen ge goor a genné adina wutalon nañ ko kenen jox ko ne ko ndax bañ dog loy kesse mu ne man bama gané adina ba neugën si fuma mësa dugg Cheikh Ibrahima fa duggal ndax Serigne Yaram ni ma ñëk jox Cheikh Ibrahima ko jox ci lamiñam ni Serigne Modou Mustapha Fall bu magge nga jox ko Serigne Sam mi ma mujjé yor Cheikh Ibrahima ko jox ci gënt té gënt gi téktuluma ko man soxlo mi Serigne Sam lako gënt mu fébar Cheikh Ibrahima ko boyé lu mak ci man wër muy wër soxlo ba fekkon Dakar keur Mam Mustapha Fall waju nijaay soxna ci bam diké Serigne Sam néna fekk soxna ci tok néna mu ne ko faal mu ne ko mbacké Serigne Sam néna soxna ci nima kula ni faal la sante néna mané kula ni mbacké la sante mu ne ma Cheikh Ibrahima boole motax bi Serigne Sam génné adina ñu wutal ko kenen dani sax Cheikh Ibrahima boole bu ma kenen ndax mo boole won ak kenen koko gis ko baama gis ko ko ma sa andal ci keur adina Cheikh Ibrahima boole ak mom kon soxna mi faal day ko xamni ko Cheikh Ibrahima tanal bopam la sama waju tol ni nak neexu la wax waye lu bax mom ku ne man nako wax ñuy gëreum nak di sante sonraw mi nga xamni mom lañu bayé ndax kat bayé wuñu ko rek mo bayé na wonu ginnaw dañu japp japp mbolém lu bok soxno mi muy dongay muy man ni di jabor soxno mi di talibé di ñëpp mu jappañu fuñu nekk mu fekk nu fa lu mu nekk ñu bokko nekk ak mom sangalu la ko wax dama ne ko man nga mag magalé wut yeneen mbokk waye wutu yeneen mbokk ma bu sa mi noy man may wajurum lima man ci mom sax wajurum jigen ni munu ko ci mom te monu upp fouf monu gën ndax monu gëna jégué Serigne Touba te Serigne Touba ko ko gëna jégué monu gën surtout ku bok Cheikh Rafa sunu seri rek lay mëna do waye teewul bu nu gisé day oyef and ak non ci lepp ñu délu leen sante tamit yeen talibé soxno mi di talib di daayraam yi ak gone yi nekk ci biir yépp ñi ngi leen di jotalu ciant ci tour soxna Rama Mbay lepp lu may wax nak tour soxna Rama la koy wax mama wax lo ne kon tok sax may wax na xalé ñom ñepp am nañu sëriñ waye dañu wëlbeuti ko japp soxna ci jappé ko jëmi Cheikh Ibrahima joomu ñu nak ndax soxna ci mom ku ko japp nga Cheikh Ibrahima perto kep ku ko japp nga Cheikh Ibrahima te diko liggéey ku ne gis nga ci yokkute waye gisoo ci ak wañe waye nak japp nañ soxna ci japp bu deugar bu wër go xamne ma nañ ko ñak gis ne ay jigeen la fi bayyi dem lambi ay goor waye xamnañ ni Cheikh Ibrahima am goor ak jigeen ndax jaan di goor ak jigeen amul kon nañ ñi ngi leen di sante muy daayira bi nek ndiaré mak bi nek nakar daayira yépp yi liggéey soxna mi ak yeen ni tok ni yeen talibé yépp ñi ngi leen sat leen ñaanal soxna mi mi ngeen xamni mom ngeen def muy seenum Cheikh Ibrahima yalla Cheikh Ibrahima def muy seen buntu ci mom sant nañ bu baax gëreem nañ ñi ngi sant bu baax tay sant mbolo mi sun mbokk yi yépp ñi ngi leen sant wa ka siyeb la xat ñi tok muy njabot gi muy soxna yi muy ñoom ñépp ñi ngi leen sant ndax ñun talibé rek lañ mëna doon ci ñoom té dañuy def bu ñu yëkëté bis bi ñoom ñépp ñu bayyi seen soxla ñoom di sant tamit sun mbokk yi nu bokal bay ñom tamit ñew nañu wak Serigne Sam do ñom ñepp ñew nañu soxna soxna mbacke Serigne Sam Absiru legui la fi joge moko akaram ñom ñepp ñu ngi leen di sante mbokk talibé yépp di jéggul nak ci kaddu yi tay ñaan li ñu tok ay jotay mu and ko yokku ak ngeerum Cheikh Ibrahima te kenn baña wañé ko ci barke Serigne Touba Mansour jeere jëf balen ma te wër Cheikh Fallou Soy bu yalla fi yag te wër ak mbolem ñun ñepp ko téw ak ko téwul balay yalla yalla fal tiadlu ay bayla sunu kanam yalla bula dara dok yalla ng fi yag lol balay sa beuri yaanu tenir yaanu yir yaanu yeram yaanu yoral yoralu sunu lepp nak balay sa beuri kenn mun la fay no ng lay ñaanal nga yag fi lol ta and ak wer kaddu gi nak fiñ mako joxe xatna lol ndax ni ma jëk wax danaka wax ni lepp wante nak ki tax ñu jox ma kaddu gi rek yalla ci japp man soxna dial nu sunu at tollu rek sunu and tollu naka soxna dial bokku na turu doomu ndar ndax sama jëm bokku na turu ganjul ganjul ndax sama jëm ba danaka dañu def non sax dial dar la dekk wante and ñun ñep dañu judd sunu wajur sax dañu judd fekk ko fi ndax neñu sa mam buguma ge mi sama mamu yaay ak mam fat job njabi mi mami soxna ummi ño daan raxasal cheikh ibra ndabe ca dex ga ca ndar
buñ mësé ak kenen ku leen wax né buñ mësé ñew naan jaami Cheikh Ibrahim ñom ñuy joy ñi dédét diw mi moy jaam way ci ñun gor lam dañu gëm Cheikh Ibrahim Fall diko liggéeyal loolu du ñaari fan du ñett tiandal and bobé ma sha Allah ba neugene fi ñu koy waxé soxna rama baw ko soxna ben bayiwu ko seen jabor gi bayiwuñ ko suma fi mësé ñew suma ñew sama ñu ah mam sey tel nga ñi bisidi dial bu fi ñew da fi guddé su fa dial ñew bu ñew soxna mi naan yow da fay yow mam sey borom nimu fay togué may ñaan nak yalla fa mu nek dal yalla wu reccu dara diko yaatu diko bax diko am yermande diko am jariñ diko ko am talibé muy li am jariñ diko bëgg mbokam diko bëgg talibé diko bëgg neegum ndayam bëgg kër bayam mënuma bañ wax way tay xamu ci mo ndax li ma jitu li ci doon kaddu wax nañ ko ba paré bisu soxna mi bi nak képp ko ci japp Cheikh Ibrahim lay jappal bopam kon nak lu ñeb yalla nu maam Cheikh jappalé ndax moy ciatam suñu nop tuub nako sa maam né daf ñoon ah tay lay mu jëngenté ku may ndawtal dikkel daal ni mi ci kër gi la bok de len ko may ñëk té diko tuddé doom kër lako baye bu la kañu tuddé ummi kañ ñu bok ben bis momako netli bopam mom soxna ummi far waaw man nak tay gi dama xam lu may wax ndax ki tax ma wara wax muy soxna dial xawma lu wax ci mom ndax luma ci wara wax rek xam ngeen ko ba nopi bis bi nak soxna rama yalla nang ko teug téméré at yu tégal yalla nang ko woté at yu bare lol atum soxna dial mi nak dañu dakal at mepp ndax nun mak dial ak ndong tamé ñetti doomi pend naar li ñu tuddé won buñ ma ségen yaram paat ñetti doomi pend naar yaangi dial musunu taggo benen musunu am sok xana bima ko gissatul do ngay sunu sok sunu digënté dial tawat na teud Dakar seigne mou damit ni ko dama la yobbu penk mu ñew joyni soro duma dem ma ci teud fi mu teud mënu la jox may dem makka man ko bo demul da la baye ndax lu li do nga nu fi ba ndax da nga demon ba wara dem makka seigne modou ni la togal ba ca kanam nga daal deg ndigal no andon taguy seigne modou dial man ni ma numay man ko xana def limu wax man ko bis bo wara dem di nga dem kero mo wara dem seigne modou ko yobbu muy ko dem nak ci ndigal nek ci ndigal dem ci ndigal yalla ya xam sedd bis bi ñu xalaat bu tuddé ko ko yalla ñu ko def at yu bari lool te and ak wër na ngeen ma djéggal sama xola fess ba mënu ma wax djéggal leen ma baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jafé serigne touba jaara ma mam cheikh man de ouma dara lu may wara wax sax ndax olof neena ko am kuddu dolak té man amna kuddu ñu wax ñepp man lañu waxal té fi seen yéena nek ak seen xam xam yéguma fa jottiwuma fa dafa tolni nak mbolo mu tan ni kuñ guusi mënu da ñak yëkër sa kaddu waye sama kaddu du yeesu sant rek sant reel gërem leen jéggulu leen ndax joono yi metti na tégalona té waxtu ni ma ak ñoma koy ant duñ ko delu ginnaw ma nga sant yalla bu baax sant serigne touba di sant mam cheikh bay ma faal ñu ci boole nama ko lan waxe rek di sant sama jambaari bop ja nga xamni lu yegu ci man rek moma li soxna ben wax leg rek so bu tante dañ ko jar man nak ma cheikh bla jal na ma bama yekko ci ko ciobarel bopam du lu mako defal du lu mako waxal mu sama ak man waye nak li nga wax leg rek sam mën ta mayeme waye ki moma jurum ko nexe ma mayeme neex nako soob nako mu defal mako nang koy sante bu baax bakki di sante serigne fallou soumay bu mi nga xani mom lama bolé nak serigne fallou mom sey blar rek mako tan dootu mako sante dootu mako gëreum dama koy ñaanal lima ko waxon rek banan lak sama mak sama mam buñu nappé ci yow saxol dina sét yaaka nak serigne touba sey fallou nappé ci yow di ngebé yalla nako ko defal ma nga sante bu baax di sante rakam nga xamni kërëm la xeyé dimb bu may ñew mu serigne jili mak mom serigne salih mu dengal mako sama njabot ta mu japp ko jappalema jappale mo lu njabot ñu sant bu baax sama kent mom mu luma ko lim ndax yaatu na yaatu bo xamni mako delim fi lay fana ci misal dal ma nga sant mbollem njabot serigne touba gi ndax fenn fa fa nek rek
dinañ mbeur mo leen wala mëna joxe gant la ko tambalé ci ke cheikh mamadou mustapha ba ci ke cheikh mamadou murtala kum fa jabo te gooru jigen ma ngi lay sant liko tambalé ci ke sunu badjan soxna fatiga ba ci ke badjan may muna kum kuñ jabo rek ma ngi lay sant man munuma fay samay mbokk munuma fay samay dekk loomul ma fay sama doomi serigne sant na bu baax suma gesso tribune bi ni gis seigne fall tok ne ak jabo cheikh blad ge ay rakam ak ñi fi yeen do joge moolu buddu serigne touba yi ko ne dem nit baye ko na fa ñoo fi digënté bigal tay té tay ko ne xamna dëkk bi xatna ndax boromum rew ko dul ndaw fu président la wacc and ndigalu doomi serigne touba ko ne xamna fofa kene amu fa jot mourid amu fa jot kon seigne toga yi jëm ci xafal ko jar way du sama jëm diima cheikh wala fall ma tax ñu def ko nak diko jaar soxnu umi fall yalla ma leen fayal ma ngi sant bu baaxa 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 baax ma ngi sant soxna ben sama rak yi nga xamni ba ma dalé jappalé soxna sangi fi ndax lam nan def soxna sama mi la waron ta dama bayyi won may liggéey ci ke Serigne Touba mu dama liggéey ci ke soxna ci yalla ko cheikh rafal fay ah sant ko sax nak worut ndax def la la war dañ nan dirou sant waye da nga gis ko defut lako war motax boko cheikh ko def lako war nga sant ko soxna ma mbu sa makki yaqul ma dara makki nima def yalla mako ne bayyi mo mamam defal mun ma wax ci mom dara waye ma ngi koy sant diko santale kep ku mbok Serigne Touba awat na jabotou Cheikh Lahad Mbacke bu lolou jalle nak ma ngi sant Serigne Cheikh Diembou Fall mi nga xamni mom lañu xor Diembou Mam Cheikh Ibrahima Fall tay ak mbolam jabotou keur Mam Cheikh Wala Fall ndax buntu keur Cheikh Wala Fall bu nekk def nañ soxon jox nañ soxlo mu ciir mbolé buntu keur ba nga daj rawat na nak lu gëna jëgë gëna yey Serigne Amdi Assane Fall mi ak Serigne Modou Abdoulaye mi nga xam dañu jakkaru soxna ci da jappé ko seen jëm way yëre ko ci nek fa nga tek sa way jur ba nga xamni mo la bor cheikh la fa nga tek sa momi ñepp def nañ ko nak way dañu dëkk lu gëna jëgë gëna yëy ñi ngi leen di sant bu baax di sant seen njabot ñi ngi leen di sant bu baax di sant seen cheikh mbayal mi di sama mak di sama xarit du ko ba yaga japp ak ku mbokk seen ñaaral may ñom ñepp man buntu keur mbayen bu ne do fa dugg mu ko te deggo sama rama mënuma fay sama akër bay ma ci gëndi goné té kenn ku nekk sédd nga jëf keur go dem rama nga fa yalla ma leen cheikh lay ma far fay sant na leen ba di sant sama mbokk daar yi nga xamni mom ñom la andal di liggéey ci ke cheikh blad té ma ak ñom dem ma ak ñom bëkk dem ba dëgg mu suma takali ko ñom sant sama neegum nday fuma yëngu ñu fekk ma fa ma bu su jëb nga ni tok ak ñi mbolam ñu bokkal sunu maam ñu dañal ma ngi sant bu baax soxna jaar may mi ngi tudde bis bi nak bokk sunu tudde ko day sunu mak di sunu roy way ndax talibé luñu jang la té man ko soxna jaar mo sunu directeur mon daan wax ni la soxna ci tollu ci ñun soxna ci ka du way jur jëmi cheikh wala fall aw leen ni def leen ni muy nun ñi mu bokk soxna ci di talibé ni ci kër gi bin waxtaan ñun ñepp jubo nañ ci xamni soxna jaar mo ñu jangalu talibé kon nak bu ñuy def bëtt soxna ci diko tax ci kaw talibé ci mom lañ koy tambalé ren nak juroom ñent ñi def bis bi musul ko tudde ken waye dañu xon la ba xamni ginaaw tudde mën ta ñak te koy dugg ci ne jaar ci buntu ba sama jaar moy sunu bunt mo tax ñu jekkal ko bis bi ñi ngi koy ñaanal famu nekk mbay yalla nako dakati mu jëlé ci barke cheikh wala fall ñi ngi koy ñaanal benn bi mu fi bayyi yalla ci sambam yalla def barke benn bi dina koy sant sori na waye jégué na ndax umbul won ko ci len lu mu xam ñi koy wax ak te ñu lu mu am ñu koy bokk ñun momit mi ngi sant la daayira bi lo sax soxna bu so me la ko wax lo soxna bu so def leppam yoni na len addi yam bekk ciir bi ñu jox yaayam ñu len di sant bu baaxa baax ñu len di sant ma nga sant sama bokk yep seigne ngam salim ma nga koy sant sama yaay soxna faal sama rak je badala baro bayiwuma ben yon fuma jox ciir la man da sant rek la def prefet ñu koy sant ndax japp na ci lool wax deug yalla ndax ku ne xamantay jëmuñu jot ndagam ñepp ñak jot ma seen ñom ñi waye teewu dañu jox sunu mi ciirup cheikh ibrahima fall bëgg tribune bi buñ ko joxé dimb tay xamni président dañu jaxla nañ lool ndax xamuñu ñuy def waye dañu gina bu soxna sé dañ koy xaj de sa xaj bu yoni sunu mi xaj waye mënuñu ko nénal té lool lepp ak yegg la taranga yi matna sa taxaj matna sa 5 fi dox fekk mën nga ci mu tok ta xam nañ amatu jot ñu ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax waaw señ di sant señ lamp mbacké ak mbolém ñu mbokal taxabaay ci soxna ummi mënuma lim sax ndax buma limé na jëm man dal gima ko comme ci gata rek kep kuma bokk Serigne Touba Cheikh Wala Fall rek ma nga lay sant te ñaan sa borom yalla fayal ma leen
wax sax na waruma ndax bu soxna ben waxe waxale na ma bu seigne cheikh mbaye yaram waxe rutuma te won tek genn kaddu damay sante rek sante da lay def yalla len cheikh wala fal fay mom mi meuna fay sante nan bu baakha baakha baakh seigne alhaji samba wa ñi ngi sante bu baakh weer bu tamale wata yag noko and togo noppul wo digeenti bi nga fi recc ku ne xam la teunk waye bu ton lol ba tay yag noko and nga baykat bi seedel sa def nako japp na ci bu baakha baax ñu ngi leen sante bu baax de sante la yi fi teew yep ci bis bi rawat na nak lamp faal mi nga xani mom moy lepp wa moy lepp ñu ngi leen di sante lamp faal bu dakar lamp faal bu touba seigne papa ñing ko ci son la taxaway rafet na lol ñu ngi koy rafet lu mom itam deug wa seigne mortale kam mi joge dakar ba fi ñu defal lepp ñu ngi leen di sante bu baax di sante seigne bey di ñom sante bu baax di sugunu ken ah man dal sama xol sax dafa toy bu xamatu mala may wax cheikh wala fal ki mala fay dal ya ñu leen fayelu ko xowé sonu ñoom di sante nak soxmu mi fal lol fal ñet ndax ku ne xam na jigeen bi ñu goral lu ah man nak la ma man na ginaaw non koy sante bu baax fa ñega neew nañu de waye jappal nañu wetul nañu hmm wetul nañu jappal nañu bu baaxa baaxa baax sante nañ ñep mbolem politiciens yi fi nekk di ci japp ñu ngi leen di sante nak lepp ci njabot gi bu mako waxe legi rek sama neegum tay diko jaagi tur soxna solo jek mi nga xamni mo fi jëm soxna mu faal ak mbolem njabotu ko reejju ko li ñu bokk ñu ngi leen di sante Idrissa Diop mi nga xamni mo maam sax la fon serigne namu degg wol soxna asfal bopam ba mu nape soxna asfal ne ko jox soxna bi faal bu sub tay bi bi mu ko soxna meet fofé rek la ñu fété ñong koy sante bu baax diko ñaanal taxawayam deug di sante sunu mak soxna awagay mi nga xamni moy jëruñu kër gi ak mbolem ñu ko bokk serigne bi ñang roko ya nga ne ko bisu tam lu batay togul man da sante na ñep sama askanu kër nday sama askanu kër bay li mam sañi waxon leg rek gog keur mom mënu leena fay no bokku lepp keur ya balikan taxawayam njabot sante na ñep ya fat fat fatim xarum ñom buma ko limi sax mag lepp ci lool lay doon mag lepp ci lay doon ma ngi sante dal ñep njabot serigne touba cheikh ibrahima fall yalla na ma len cheikh rafal fayal njabot cheikh abdou lahad mag jere gene def ma jere gene def ma ngi jéggulu bu baaxa baax serigne ibrahima jere gene def sante touron loy soxna mi fall ak touron loy soxna dial mbay ñepp japp nañ ci jere gene def wetuma ci ben yoon sante lañ bu baax jere gene def di jéggulu nak a tardement bi tardé gi ma tardé ci bis bi nga xamné bi sama bis serigne fallilou ñi ngi lay nuy di la ziyara di la jox mbacké sa waccu way bi nga xamné bi mom gam ci bis bi niko soxna rama waxé soxna dial soxna mbène waxé ko ni non la démé jotaay bi sab jotaay la serigne fallou mi fi tok moy borom jotaay bi ndax moy tawo soxna ummi ba paré it mo fi serigne touba tayit mat ko sakit nak ci jëfëm ak ki aw doxalinam ci kër gi ak japp gum japp kër gi ba ñëpp xamni serigne fallou japp na kër gi ndax ku ne xam na ni tay ji amon na ngant ndax ci limi yendu ño bokk fuñu yendu muy suñu kilifa kon bu fekke dafa joggé bayé ko fa ñëw fi ku ne xam na ni tay kon bis bi ñor nako tayit kër gi ñor nako sëk kon bakke ñing lay nuy bax dala ziyara dila ñaanal yalla yalla yagal sa taxaway bu baaxa bax ta yalla may la wir di wax rek ni soxna rama ñun ñepp dañu wara doli sante yalla wax alhamdulillahi rabbil alamin ñaan nak soxna ummi suñu wajuru bax wa di suñu kilifa di suñu serign yalla ñu yalla tass ci barkem soxna mi dal lool lañu wara def ci mom ñaan yalla tass ci barkem ndax yalla dimbalé nako kuy sa wajur cheikh rafal nga dundu ba dundu at yi mu dundu di liguel cheikh rafal ba dem ta sonelo kenn dem aljana bayyi fi lo stambali won nga dem bayyi fi njabot gu fi agale li ngay tay ba sambo sembo ñukoy agale loloy na sante yalla ndax ku bax ku lamay wax ni limuy ñaan moy di bax ba laq bayyi fi ku bax tay bu soxna mi ñew del ci waton tay ki jotaay bi tok dana xamni lu way am lu may dom ju bax ko gën soxna rama nak war fagal gamat ko seuk talibey demuñu fenn sa rak yi nga ouf ken demut
ñepp nga tok parce que lu fi soxna ci baye won rek dang ko agalé fa soxna seman fa ko tambalé bis bi su exé ba tay ji yow mi mbay yow la ndax kat ya ouf njabot gi xol ni li mo don bëgg bëgg soxna ci li mo don yeneem ci cheikh rafal bi soxna ci dako nga jël ko agalé ko di def sa kemtu lay kat and ak say rak and ak njabot gi and ak talibé yi kon ba yalla fi yalla bayyi yalla may le wir lo fi ñaanit ak lu ci bëgg lepp yalla nango am waye xam ngeen soxna mi don soxna mi ñepp lolu motax so xolé jotaay bi nga xol njabot cheikh rafal gi ni ñu togué nga xamni soxna ummi yalla faynako ndax setam yi tok da ngay xol wa ka señam di wa ka señ mo rablay wa ka cheikh rafal sallay wax xol domam yi ñom badara baro ak ñu melni ak ñom ñep nga xamni kenn ku ci ne da nga nan bisu soxna ummi fal sama bisu bop la ak idrissa diop mi ndax kenn ku ci ne bis bi ñor na la ñor go xamni gi kenn ku ne lo jappon baye nga ko ngi ñu tass ci barke bis bi bis nak bu fekke borom bis ba da fay ko xamni ki tubar fa kala ku def sonu ci bisam am pay kon bis soxna ummi da fay jara sonu lol jar ci barkelu motax ku ci def dara saw ñak yalla na yalla fay ci barke cheikh rafal soxna mi yalla ñuko yalla dole fayal prefet nak jarna gërem ndax kérok biñ ma wowe ni ma soxna mi kat bisam bi nangam la biñ démé wax ko Omar Niang mi nga xamni moy danaka chef de cabinet wax fa deug yalla ci la tambalé ci bis bobu la tambalé bu fiñ tol tay noplu wul fum wara defit def ci dem ci commissaire dem ci gendarmerie kenn ku ne mu wax ka la nga wara wax kenn ku ne mu defal la nga wara def buñul won tay bis bi président ñew tay ak woté bi sëriñ bi woté kon yakaran tay fi kenn du fi xaj ndax lool xamnako man nak ma ngi jéggul tardement bi ndax ma fa wara ñëk waye xam ngeen ci dama nek joggé Touba dem fekk buñu wax mbey premier ministre nek fa bañ fay jëf fa lañu julit timis bi ma ex fi ci dëkk bi légui ñi ngi courant bi coupé madame de la ndox ñu woma kon ma ngi jéggul baaxa baax ba mbay tay ñaan yalla yalla nañ ko téwé diwin Malick Fall nak mako yobul won cartam niko soxna ci bisu soxna Cheikh Rafal la ndox bam yoni sey Khadim Gueye ki di soye bu choy mi ngi ni tok kon mom itam kenn ku ci ne yegg na bis bi Touba Fall kala la nga ci wara def war nga ko ci def ba mat sekk kon ñi tam ñu ngi leen di fay Dam Diop nak wax fa deug yalla buñu gisee nga tok fi ah wax deug yalla jarna gërem jarna sante ndax kuy sa baye Mustapha Diop Kadior Touba Fall ba togi fi responsable politique tok ci kaw lolu warna ma nek kon ñi ngi lay ñaanal yeetam yalla yalla jappale ci li nga yëngu yalla fa lek ndam di wax rek préfet jëf na limu wara def lepp ndax préfet ngi ni tok and ak CRDD bi muy la police and ak ñeur walu jangale bi and ak agriculture and ak délégation ma délégation ñom ñep Touba Fall ñu ñew andando ak ki nga xamni ki moy préfet pour ñew téwal fi le chef de l'état téwal ko fi comme nim ko bëgge won ni sa yo xamene bi amna lu xew ki dina ko fa nek ci gox ba nak ma fa téwal kon ñi ngi santat ñep bëgguma jël cadeau gi lu bari xana rek ñaanal sama waji Aline Badara Barrow soxna mbenn sadak ji soxna dama ah ba mu nekké Dakar wax na ma ni bis bi dé bis sama bis yaay gi sama bis la Aline Badara Barrow ndok kérok bañuy génné carte bi la nga ca def ba nga exi lim nga ko waye lim nga yaayam soxna Diegue Fall yow wone ni na bok ndey wone nga ni yaay magam kon bis bi ku ci taxawé japp ci té non lay japp ci bis bu mënta do nit nak gis ngeen ñun ñëpp xat xat yi nga xamni tay ci la région bi nek ndax woté wo nga xamni woté won nañ ko féré ci dëkk bu tedd ba di Touba mu yabal ñu fi ñinn fi ay cadeau yu joge ci mom yu gey ci monsieur le gouverneur de la région de Djourbel yu gey ci monsieur le ministre de l'intérieur yu gey ci chez le premier ministre ak jawrin yep waye yu gey ci monsieur le président de la république du Sénégal son excellence monsieur Macky Sall serigne bi de la jotale nuyo son excellence Monsieur le Président de la République, Monsieur Macky Sall. Nuyom, ziaram, ak ndokelam, ci bis bu tedd bi. Nuyo bobu, ñu la koy jotali, nga jotali ñu ko, sangu bu tedd ba, nek fe ca Touba, Seigne Sidi Mokhtar Mbacké, mu yag fi lol te wër. Di khalif general mourid yep ak njabotu mam borom Touba yep nuyo bobu ñu jotal ko seigne cheikh Demb Fall di khalif general Baye Fall yep nuyo bobu mu daanu ñew tamit ci njabotu mam cheikh Ibrahima Fall yep di nuyu
imam ratib biñu fekk fi di nuyut kilifa diine yi fi fekk yépp ak kilifa aade yépp di nuyu soxna rahmatullah mbay ak rakam ji soxna mbenn mbacke li wax nuyo bobu ngeen jallaleel ñuko ci njabootu soxna mam ummi fall gep ak ci daaira bi nga xamni ñom ñoo fi nek suba ba legi len taxaw ci bis bi buñ ne dañoo wote nak ñeñu kuñu wote ñi bitu bisu mam cheikh ibrahima fall yaakar na ni xel yep warna dal ndax fi yaakar na ken reretu fi mam cheikh ibrahima fall lamp mi nga xamni tay ji ñun ñep dañ koy sago ci yoon wi mu doon ku ñuy bëggé ci yoon wi ndax bu léré ba ñep kenn ku nekk mëna xoos di dem ak di woté yaakaar na mam cheikh ibrahima fall lu bari la ci wala mom la sax sayyid mam cheikh ibrahima fall mom ku ko wotel cheikh ahmadou bamba nga wotel ndax leppam ak feppam serigne touba la won kokku yakarna da fay don firnde ci ñun ñep ndax fanyé rek fekke na benen jotaay bu melni buñ ko lon magalé ben talibé serigne modou abdoulaye fall don ko magal ma day fak serigne bi té kéro git dégg na fa benen sédé ci loolu lo xamni day gëna firndel lool ndax amna ko fa netale ni bës dafa am mam borom touba ku tedd gi amone lu mu doon ligéylu waye jamono yoyu mam cheikh ibrahima fall jëmon na mag señ bi wo taawam sant ko ligéy bobu Seigne Moustapha waye bi mu defé ligéy ba ñew mam cheikh ibrahima fall daniko won niko fo juggé muniko ku tedd gi mo amone ligéy bu ma santone ñu waron ko don ko defé waye dégg na ni kérok mam cheikh ibrahima fall daf ni bërepp jog dani bu ma xamone ni suma amé njabot ku tedd gi dina am lu mu leen ni sant di ma fi bayyi kon duma musa khalatou njabot kon lolu firnde la ci mom jeex gumu jeexon ci mam borom touba jeex gumu jeexon ci yannabi bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nak kuni mam cheikh ibrahima fall wax mam borom touba kuni mam borom touba wax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye kuni sayidina muhammad wax yalla bur bi kon kenn lañ rek lolu firnde go xamni la buñu toge fi tay kon di magal kokku suñu xel day dal ci ni ñun ñi tok fi tante bi ñu tok tante barké la waye nak ah tante ñu texé rek dongu lañ di am mbekté di leen innil nuyo ak ziar waye ak ndokkel bu monsieur le président de la république mu am mbekté lol ci jotaay yu melni rawatina ba mu donné bisu mam cheikh ibrahima fall ndax mu don jotaay yo xamni rew mi da ci yokko di len nak innil ndax it fuñu dem dinañ ko sakul ñaan ndax bu yalla defé mu jité rew mi dinañ ko wax ngeen ñaanal ko bu baax señ bi ñu lay ñaan nga ñaanal njitu rew mi yalla may ko jam may ko njabotam may ko gouvernement bi mu andal yep may ko senegal gep ba mu tass ci bir afrique gep ak aduna bi yep may ko xel mu dal ba liggey bi nga xamni ak limu yene ci rew mi suñu borom katanal ko bamu agale ko ci jam
tay ji rek mi ngi lon tek xeer bu ñeuk ci autoroute bobu ñuy wowe ila Touba mu wara juggé baye ko ties ak si Touba ñu am ci xel mu dal ni lolu ligéy bu antu la way ligéy bu sel la bu rafet la ndax lan ka tek xeer wa mu don ko xamni ñun ñepp e fi ci dunyaay mo fi ku tedd ki kon bu tege ab xeer jëm ci ligéy bo xamni monsieur le président de la république amna yene defal ko Touba way amna yene defal ko kep kuy mourid way amna yene defal ko Sénégal kon bu ñëwé te xeer bobu jité lolu xel mu rafet rek ak xel mu dal am njortu ni inshallah ligéy bobu dina ag ci jamm ak salam di la ñaan nga ñaanal ko li nga xamni taxawal nako pour rew mi muy PSE plan bobu nga xamni danaka dañ ci teunk ay ligéy yu bari nga xamni mujjentelam ak jeexitalam moy Sénégal juk ca kawa kaw ci walu am am met ci walu wo xamni fuñu toll dinañ ko lim ci dekk yi nga xamni ño upp doole ci aduna bi ce plan bobu ñu xamni bu doon bâtiment la dan nan fondation ba mbay la ñu xamit yoon wi ak yoonu mourid ni ci mbay amé solo kon serigne bi ñu lay ñaan nga ñaanal ko plan bobu yalla may ko ci ndam lu reuy ndax ndamu plan bobu ndamu Sénégal la de la ñaan nga ñaanal rew mi yalla wacce fi xewal wacce fi sutura wacce fi tawfiq wacce fi jam de la ñaanal nga ñaanal rew mi yalla mussel ñu ci musiba ak bala ñuy deg ci surtout ci febar bobu nga xamni dafa xew ci jamono waye febar bobu am nañ ci xel mu dal lol sax ndax ka biñ fi importé won nga xam da joggé bima ñew fekk suñu kérok yaakar na ñun ñëpp gis nañu li nga xamni ki nga xamni moy togal ku tedd ki ci suuf genn nako ci ay bindu yo xamni ku tedd gi defoon nako ci bëpp loraangé bo xamni dafa jëm ci ñun c'est yalla defal ci sutura ba nga xamé ni lolu genn gis nañu lolu namu delwaté ginnaw ba ci koku rek la yamoon kon am nañu xel mu dal ni lolu bo ci ñaané ma sha Allah dinañ ci mucc bu baaxa baax dila ñaan nga ñaanal rew mi ñaanal borom rew mi waye ñaanalit soxna yi nga xamni li nga xamni sen wajur sumbon nako ngir lamp ma cheikh ibrahima fall ñom ñuy koy taxawal ba legi yalla may len katan ak wër buñ koy continuer diko taxawal ndax ñun ñep ñu ci mën di barkelu bu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaaw bu namin digal jeen mbokk yu li yep mbokk talibey namu namin digal ci ci serigne fallu ñu ngi sané cadre rek ndax yoonu mourid mom digal rek lay doxé waye bu fi téwé ñun war ñu yëkkat suñu cadre ñu ngi koy nuyu mom serigne fallu diko sante ci taxawayam di nuyu soxna rama mbay diko ndokel ci bisam bi ci ndokel mbokki baye fall yépp ndax kër gi mom kër mam cheikh ibrahima ñu ngi nuyu ñëpp di sante ñëpp keur seigne abdoulah gën joggé ñëpp ku nek am nga yéné téw ci bës bi ndax sa digënté son rama kon buñ fi téwé ñun itam dañ fi téwal ñëpp rek yalla nako yag magal ci barké seigne bi ñu barké la tout rek ci waxtaan tout ci seigne bi ak ci mam cheikh ibrahima fall ndax
mbolam mbolam serigne bi la fun fun dajé rek warna na fatali liñ bolé ak serigne bi tater dafa melni liñ bëgg lepp lepp dafa nek ci loxo serigne bi té liñ bëgg lepp boko xolé dafa touti ci li serigne bi yor ndax serigne bi dafa wax ni bam démé ci boromam sun borom dako ubil magasin yépp niko tanal lo bëgg way xam ngeen serigne bi ci kawé kawé itém niko tanal li nga bëgg serigne bi niko ahbabtu rabbal alamin sun borom niko lool deug la waye da nga am jabot am ay talibé tanal li nga bëgg serigne bi nak niko ndax lima bëgg amna fi mu niko lo bëgg serigne bi niko lu kenn musta am ta kenn dutu ko am serigne bi sun borom niko amna fi serigne bi lepp lu mu yëkëti day laaj ndax kenn musna ko am ñu ko dédét ndax mu ne ndax kenn dana ko amati muy dédét mu do ko tan lam tan lepp non la ko tané kon ñu xamni sun liñ bëgg lepp liñ bëgg dafa tour ci li serigne bi yoré kaddu du gudd waye ñu wax tour ci mam cheikh ibrahim fall dama mësa dégg ci ben sëtam seen nar jenn munima ma fa dajé ben talib bo xamni bayam da doon tarbiyé mam cheikh ibrahim munima ki dé bayam netti na mané wa musana di sekeral mam cheikh ibrahim ba ag ci sangi ñoo japp jam ba nga yew fal tay maye mun len wax ngeen deug de wax ngeen deug de ma liggeel asgor mu fayema len neena bi sitam ñukoy sekeral ba ag ci ne ko fal fal yaay babul hulo mun len wax ngeen deug de wax ngeen deug de ma wana ker ci guddii ñukay fekk ko mi mom ko moy mam cheikh ibrahim musuma deg nak ci sunu serigne ba cheikh saliou mbake mu wax ni kon amna kuñ wax serigne tafsir musa paté musa ñew ci serigne bi talib serigne bi la won ni musa serigne tafsir musa paté drame serigne bi ni ko tafsir mu ni ko mbake mu ni ko xana bu ngeen toge ñuy tuddu sen serigne tuddu kanen da na len nakari mu ni ko mbake mo ñu dessa ci nakar mu ni ko bu su ko de tuddu kanen de karga modul genn ne bu karga de genn wax jëd genn wa salaamu alaykum rahmatullah la dul ka jikran laki man faraditu an kabarak tali ya rabbi bil urufi wajutali bi khair bil ma'rufi malak tali bi kauni kal karimai ma khadali takrima wa takrima ataitani ma khal adha kullama madami la dura ma wa sulama kafani min maluk fan abi malik rija kullu man jat akramani bi qul wallahu ahad samamne rabbi wala yakul lakum wanat najani allah mukarrimu salmat tana jambi kafani yal kamat wajhali akrama anfal karam wa dararin bi qaril adil saram atlu kaunatul qasida harifatan li adadil mufida ya hayyu ya qayyum sali bi salam alladhi jaba siri kalam mun ana adil urufi bima yafuqu sana bil ma'rufi lil adil bil urufi hal idrabba ya man kadani zakhri wa nubba waliyu ya rahman ya rahim ya hayyu ya qayyum ya mukrim ya najak taliban ala musadil ula cheikh ballu soy bu yalla fi yag te wer barki serigne touba ki di talibem muy serigne saliou mbake khassayet mo yer kaddu serigne bi mo am touti yobante bo xamne rek serigne bi dañ ko wax ñu waron ko jotali mu jëm ci mbolo mi ndax serigne bi daf ma xamal legi nema serigne cheikh bi mi wax denam dafa fess ba fim tol ni xamatul fu mu ne muy ragal bu jele kaddu jotay bi dana rax motax mu fara baye lepp ak serigne saliou mbake lol nak mbacke mo taxone nga womuma ñew nga ne mo seigne cheikh munu ci ñak barkeluy kaddu kon kaddu yoy nga xamne jox nga ko ci ndigal
melna ni leng ci sentu won lepp amna ñuy ñaan yalla yagal len fi lol te and ak wër yow nak préfet serigne bi neena mi ngi lay gëreum dila sante di gëreumit sa kilifa yoy nga xamne ñola yabal fi mo xam gouverneur mo xam premier ministre mo xam ministre de l'intérieur mo xam premier ministre mo xam ba ci président de la république nga xamne mo la fi yabal mu ne lim lay xamal rek ci gatal ci njabot gi ak jëm ji nga xamne mo wote bes muy soxna rama neena mbir mi day ben ndax cheikh rafal la te cheikh rafal ak seigne touba genn jëm dong la kon amul xajalé kon mulay xamal ni soxna rama mi daf melni boko jappé jëmum rek nga japp mu ne kon njabot gaay nga nonu mi ngi la koy denkat te di ñaan di la wax ni nga sédel ko ñi nga xamne ñi ñola fi yabal te yoon la fi kon nak dañuy baye ak serigne salim mbacke xassayet bu ko defé kat bi nga xamanteni mom la ko serigne bi wax mu jëm ci mbolo mi mu yeggalé ko wa min kulli man lam yuhibbani min ar-rijali wan nisa wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ala as-sayyidil qadim والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى اله وصحبه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين بك جوليدي تيو ييب بك طالبي غناو نو سانت يالا تا نانو ياكارن ني لا غنا واري جولي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم ني نو ياكارن ني لا غنا سلي ñu walbatiko di santat serigne touba mi sunu yakare tay ak ëlëk cantuk xol ak gu lamiñ ci sunu biir ak sunu beti do fasiyene di ay jaamum faaw graw lolo ma di len nuyu len ñep ci tour sunu kilifa gi tok cheikh mohammedul fadal di len wax nuyu bi l'islam bi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di jital ci nuyo bobbi njabot ak serigne touba gi tok serigne cheikh mom cheikh abdul ahad mi don wax legi te kaddu yi mat seuk matal lepp danaka jëru tonu dol dara waye lepp ci ndigal la aju ak cheikh abdul qudous di rakam ñoom ñu tew fi di waakar cheikh abdul ahad waakar cheikh abdul ahad nak buñ fi tewé dulu ken di laaj lu ko waral ndax lu ne fang ñepp gisandoko jërut di leralat man sa ci yam fofu suñu bi neena sant na lool ci seen teway ak kaddu yi gënaaw loolu señ baangi sant mbollem ñi fi tew ñepp ci taxaway yu rafet yi ci jëf yi ak wax yi ak yene yi tam ndax bis bi daf ko jappé bisu bopam bo xamne lu ci way jëf rek japp na ne mom nga ko jëfal bu ca sant waré mom la war bu ca ak pay waré mom la war te lepp da koy delo ci Serigne Touba soxna si soxna rama serigne bi neena mi ngi fédali lol cyant gi nga xamne musul la dañ dilako sant ci sa taxaway bu rafet ak sa pass pass bu kawé ak sa yitté ju kawé ci mom ak mbollem njabot gi taxawo fi mukku ne wajuram nga taxawo fi mukku ne taxawayu mbokk nga ak talibé rek nga fi wone waye lolou duñu jaxal ndax mom nga nekké won ca kër suñu jambar ja di cheikh abdul ahad bu manar ga mi nga ci am nga am ko ñi ñaan suñu borom ci daraaje khadim rasul barki cheikh ibrahim fall may la fanu guddu ako guer ba li nga yene ci liggey cheikh ibrahim bi ci tolu mam ummi fall mi nga xamne mo waral ñuy def bis bi ndax da ko da def di ci liggeyal bayam yaw nak nga koy def diko ci liggeyal diko motali ab liggeyam ci bayam yalna yalla nangu lepp tam yag ganaw lolo serigne mi neena du meuna ñaka sante soxna mam busu bint cheikh abdul ahad mi nga xamne ganaw yalla wolareem ak mam ummi ak lepp lu ci aju ci mom la ko yalla jaarale ndax
kune xam na ne mam ummi bi mi dundu digam ak serigne bi kenn umplé wuko won dom lako jappé won waye ab serigne nit lako jappé won daw dugg ci dara to di sowu ci ak mom ta lum ko ci waxit day dadi wey ci nona rafet ndort ci mom lol lepp lu serigne bi xewle mo fay ñeuk mo fay muju ci taxaway ba ci lepp kon nu melni taxaway bi mu fi taxawé ku xam na lolé démé won dula jaaxal néna yoy yépp ñi ci sante bu baax di ci sante soxna bu somo mi nga xamé ci lepp ci mom la jaaré momit ak taxawayam ak yittém ci biir kër gi yemalé wu ko rek ci ben genn wét gum fété dafa melné dafa japp né lepp luy am ci kër gi ci rafétal ci yewenal mom la war tay du ci xar ken lolu ñun ñepp ay séré lañ ci le cheikh abdullah don wax rek lu ñepp xam mom juñji rek doyna ca kon momi ñing koy ñaanal suñu borom mu barkel ko te barkel ak njabotam te may ko fanu gudd lol ak ug wër ba yene jëm am ci liggéeyal serigne touba mu am ci lu kawé ñortam ci daraaje cheikh ibrahim fall gannaaw lolu bis bi bisub cheikh ibrahim la ndax mam ummi moko da def di ci dak ngeureumul cheikh ibra te ken natablu ne am nako ci ba yalla dogal fa ab ligeyam wara yam mu jall wuy ji fekki bayam bu tedd ba njabotam gu tedd gi ko wotu tamat ko seuk muy soxna rahmatu ak soxna ben ak mbollem njabot gi ñu fasiyene taxaw ci liggey bi mu tambali won diko defal cheikh ibra fall mu baña nax say mukku te lam ci yene won ñu agalel koko kon li fi gëna yalla te gën fe war moy waxtane cheikh ibra fall ci bopam cheikh ibra nak buñ koy waxtane lu yomb lay doon ndax mom seigne touba kessé la ni nga xamé ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da fe ñew ba joggé fi ay mbiram dem ba nara raf ngir bida yu bari ak ay tiaxan yu bari serigne touba ñew taxaw ngir yeesalat ko wone moy kan ba fatte bopam cheikh ibrahim non la taxawé melne suñu borom dako fayé serigne touba ci taxaway bu rafet bimu taxaw ci yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci mbokk yi dañ né dañ may jam néna dañ dama defal ibra fall luma len defal waye dina len wax li tax dane ibra fall de dama topul ngir dara dane yeen ñi fi ne ñep ku mëna ci won demal ci caisse ge indil ma fi nangam bu fi ab buntu nekké fa ngay jaaré waye budé ibra fall nak fama joxagne bu fa am mir nekké sax da fay jubali mbeuk ko jall waye fama joxagne rek fa lay jubali moy top ma ngir ay téré top ma ngir dara daf ma top rek te sétu ci dara momit dana léral lu bare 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 lim am ci serigne touba lik ko taxa am daf da wax ne bi may ñew ci serigne bamba de dama bayyi lepp bayyi ñepp tey ko mom dong di wut ngeeramam te boliwuma ci dara jaxesiwuma ci dara yit ci diir bi makoy wutit don na sam lol ak tabbi ci bir liggeeb serigne touba bi ndax dana ko samba suma da taxani ci all bi mba may defi dara ga tax wala khat bu ab ay jambour mom duma ko nango risu wala duma ko nango lal ngir muy dam ngir moy to ko ak ak yu gëna xoot sax yoy yi dana waxit ne lu nit nak deg nako ludul ibra fall wasin na rek deg nako ci serigne touba waye dama ko muñ ta xamne kuy wut yalla faw ngay dacc yu mel noni kon lolu bind la ci nun lo bo xamne buñu wara fatlikou la ta saloko ngir dox dem ci serigne bi bokku na ci nga xamne yit jangale nako te muy lu mata bayyi wat xel ci suñu jamono tay ji dafa am bis mu laaj serigne bi nako man de mbacke beggon na xam talibé buy tog ak serignam togalé ba ci gën muneko waaw bum ko jégué ba diko ñoxu diko sonal waye bum ko sori it bu ko bëggé wo diko jor nako waaw neko
te lu jotaay ba yag yaget bu mu wax mukk te lajuñu ko te buñ ko laaje yit bu tontu na yam kep ci lañ ko laajon te bu jexé mu yam fa mu ne ko togalé bi nak mu ne ko day melne kuy tayé te sel malagut lu yag yag du wolbeuti ak togayam fofu yit ñu déggé ci né kep kuy julli mom yëmul rek ci teunk say cër ci julli gi waye sam xel sax dang ko wara teunk ndax buñ démé ci haqiqa dañuy jàngalé né boy julli sa yo xalaté lu jëmul ci yalla sacc nga ci julli te sacc sacc ci julli kat li sacc ganeen gi ñu xam di aram aram sacc ci julle ko gëna dagana di kon lolu lu mata baye xel la te cheikh ibrahim fall jàngalé won nako neubuna lepp neubuna ni melon ci ak nité ci ak silwisé ak xam bopam ak pass pass bi lepp rek la neub muy bëgg gi seigne touba bëgg gi mom dafa agone fo xamne neexuta sax leral dafa faron ci mom lepp ni seigne touba waxé né bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam taxna manatuma bëgg ay njabot manatuma bëgg alal manatuma bëgg dara lepp la far ci man lolu melna né rafatalé nako cheikh ibra tayit li cey firnde moy bam koy yewi garal ko ne ko sa borom gërem na la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërem na la man mi it gërem na la li nga doon wut lepp am nga ko man nga delu ci bokk ya jariñu ta jariñe ji legi nak tay waxal lo gëna bëgg ñu defal lako ta lolu ndigalul sa borom la mu ne ko waxtu woné na lay gëna bëgg lolu lu reey la lolu it feñ na ci biram bokku na ci liñ koy findele it moy dafa am bis cheikh mohammedul mustafa fal radiyallahu ta'ala anhu warda mi nga xamne moko ñeuk wootu ci liggey seigne touba bi mu woko mu ñew mu ne ko dama bëggoon nga dem tukki ndax xamanté ak talibé yi ak it niñ ko baxo def rek bi ñuy dem nak mu ne ko da ngay dem boori ganjol fa la ko ñeuk tuddu ne ko bo fa joggé nak fo mëna jaar nga jaar bi ñuy dem mu ne ko demal ci seigne bamba mu ñaanal la bi mu ñewé ci seigne bi wax ko ko seigne bi daf ko jox ab turki turki dara bam genné di ñew bay jup kër gi cheikh ibrahim ah xatuk seigne bamba nga may xéñ dé diko wax bam ess fekk bi mu ñewé mom dafa denc mbum ma fé dogo ñew ci nak bam ñewé bonap nako ñaanal na mu ne ko ah joxul la dara mu ne tek mu ne ko ah kay mu ne ko lum la jox mu ne ko am mbub mu ne ko demel indi ma xol mu indi mu nang ko denc bim ko defé seigne modou gennat demat ci serigne bi ne ko ah mbum mag ma joxon kat dama dem cheikh ibra laaj mako waye daf ko nangou yakana lolou ci keur cheikh gi la xewé won bim ko waxé serigne bi muñ dal di dugat ci bir jox ko am mbum dal ne ko da ngay fexé nak ba bu fa jaarat man nga jaaré ni rek ta dem buma la ñaanalé ndax mom li ci top nak mo gëna am solo lepp dané ko sabaay daf ma bëgg lool ba lu joggé ci man duko sagané motax bu fa jaarat jaarel ni dem lool kon luko Seigne Touba sérel la ñu bari ci mbokk yi dañ né dañ may jam néna dañ dama défal Ibra Fall luma leen défal waye na leen wax li tax dané Ibra Fall dé dama topul ngir dara dané yeen ñi fi né ñëpp ku mëna ci won démal ci caisse ge indil ma fi nangam bu fi ab buntu nekké fa ngay jaaré waye budé Ibra Fall nak fama joxagne bu fa am mir nekké sax da fay jubali mbeuk ko dal waye fama joxagne rek falay jubali moy top ma ngir ay téré top ma ngir dara daf ma top rek te sétu ci dara momit dana léral lu bari lim am ci Seigne Touba lik ko taxa am daf da wax ni bi may ñew ci Seigne Bamba de dama bayyi lepp bayyi ñepp téyé ko mom dongu di wut ngeeramam te boliwuma ci dara jaxesiwuma ci dara yit ci dir bi makoy wutit don na sam lol ak tabbi ci bir liggeeb Seigne Touba bi ndax dana ko samba suma da taxani ci all bi mba may defi dara gatax wala khat bu ab ay jambour mom duma ko nango risu wala duma ko nango lal ngir muy dam ngir moy to ko ak ak yu gëna xoot sax yoy yi dana waxit ne lu ne nak deg nako ludul Ibra Fall wasin na rek deg nako ci Seigne Touba waye dama ko muñ
ta xamne kuy wut yalla faaw ngay dacc yu mel noni kon lolu bind la ci nun lo bo xamne buñu wara fatlikou la ta saloko ngir dox dem ci serigne bi bokku na ci nga xamne yit jangale nako te muy lu mata baye wat xel ci suñu jamono tay ji dafa am bis mu laaj serigne bi nako man de mbacke beggon na xam talibé buy tog ak serignam togalé ba ci gën muné ko waaw bum ko djégé ba diko ñoxu diko sonal waye bum ko sor yit bu ko bëggé wo diko jor muné ko waaw né ko té lu jotaay ba yag yagit bum wax mukk té lajiñuko té buñ ko lajé yit buy tontu na yam képp ci lañ ko lajoon té bu jéxé mu yam fa muné ko togalé bi nak muné ko day melné kuy tayé té sel malagut lu yag yag du wëlbeuti ak togaayam fofu yit ñu déggé ci né képp kuy julli mom yëmul rek ci teunk say cër ci julli gi waye sam xel sax dang ko wara teunk ndax bu ñu démé ci haqiqa dañu jàngalé né boy julli sa yo xalaaté lu jëmul ci yalla sacc nga ci julli té sacc ci julli kat li sacc ganeen gi ñu xam di aram aram sacc ci julle ko gëna dagana di kon lolu lu mata baye xel la te cheikh ibra fall jangale won nako yit ku ci ne amna lo serel cheikh ibra lo xamne dang ko jeffe diko wax ni du ko deg ki nga xamne mom lañ ci gëna takol min ko serigne bi netlina ma serigne fall mi cheikh mohammedul fadel mi netlina ma ne serigne mustapha am serigne abdou khadir daf ko netlina ko dafa am bis muy wax ak serigne salihu ko wa tay rek la neena waaw neena dafa am bis muy wax ak serigne salihu di waxtaan ak mom ku da waxtaan ak mom ci serigne bi la ak ci magni baneko dama don laaj cheikh ibra fall ban waccu way la am ci serigne bi ene serigne bi ne tekum yag mu ne ko waccu way bu ken amuton la la ci amone xana waccu way bu ken amuton koku nak jamono laaj na lol ñu delo ci ko xamle moy kan ndax ñu bari dañ ko umpule nak te lepp lo xamul jariñu ci day dess kon lu bis yu melni day delo ci nit ñi day xamle lo xamne xam ko dana ñu jariñ ci sunu dundu dana ñu jariñ ci gënaaw sunu dundu kon soxna rama ñi ngi lay sant bu baax ci turu señ bi waye ci turu talibé yépp ak ci turu njabot gëpp ci li nga xamne taxawal nga ko and ko ak sarak ju baax ji ak mbolem njabot gi di ñaan mu yagg lool te ngeen dajje ak tawfiq señ Touba ak ndimbalam ak ngeeramam ci barke cheikh ibra fall